ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu jëwriñ ji di nuyu daayira yëpp daayira Touba Milano ak mboolem dawaayir yi aju ci yi wër barab bi yëpp ñi fi ñëw ak ñëwut ñëpp waaye nag di beral loxo jànkati xasida yi nag ci ngeen xam ne ci yéen laa bokk di bëgg lool ci njàng mi tegu na ci yoon lool mel na ni bu ko boroom déggoon du ci soppi dara tabaarkalla di rafetlu sa kàddu yi lool ci njaayeen day mel ne yow dong sa waxtaan wi doyoon na sëkk waruñ cee teg dara ñu leen booleeg Abdou Karim mi itam nga xam ne léppam laa maamam laa waaye sama jarbaat la it te teel a taxoog man lool moo rakkam ji ñu gone yoo xam ne dañoo am jom lool te nangu liggéey gannaaw bañ jàngee ni ñu war a jàng maa ko luqar ci sax ne ko nga fekk mu fii xam nga dañuy business ñoom fi xam naa ñu ngi fonk taalibe gi sax waaye teewut dañ cee boole di liggéey ba waaye teewut may leen bàyyi leen seen business bi te fekk ma fii rek ndax moom gën a mën a waxtaan ak taalibe yi kon moom li mu wax lépp boo ko seetloo samay wax day duggaat ci biir day tax la mënumaa ñàkk sànni kàddu rek waaye li ma ko wax loo wax na ko ba wax ca loo xam ne raw na ni ma ko bëggee woon te lépp tegu ci xam-xam ak ci taalibe xanaa rek di leen soññ di soññ sama bopp xam ne dana am lu kenn amul muy sëñ bi mboolem seekal yi nu romb gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm ju mel ne sëñ Tuubaa mës sa wàcc ci benn seekal mës sa wàcc ci benn mennum réew loolee mu wax ne Cheikh Abdoul Ahad moo ma ko nettali ca Touba Belal ne dafa am bis sëñ Fallu ne ko dama xëy ci sëriñ bi ne ko tey de dama laa xëy si ngir sant si mu ne ko fadilu ci lan mu ne ko damay sant si taalibe yi taalibe yi ñëw ba dem ak yii fi ne ak yi ñëwagut dama leen sant la sa jëmb ji mu ne ko waaw falilu mat na ko de ndax yéen de yàlla may na leen ëpp leen yeesu leen gi jàpp leen ndax bu ngeen ëppoon da ngeen may jiitu ba ma dem te du ngeen ma gis du ngeen ma xam bu ngeen yeesoo ni da ngeen nag ba ma dem ngeen door a ñëw du ngeen ma xam bu leen gimee jàppoon it da ngeen di taseeg man te du ngeen ma nangul kon nag yéen war ngeen a sant yàlla bu baax xam nga lu tax ngeen war a sant mu ne ko bëgg naa ko xam Mbàkke mu ne ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm xam fa mu la jëmee dafa yombul te man mii kat ni ma sama rëddi waaraam yii leere nee na def nii loo xam ne ko ni ma sama rëddi waaraam yii leere ni la ma leere fa ma jëm ak fa ma leen jëme loolu si yéen daa tamit net tamit samaam kon nag day mel ne murid moom dafa ñëw rek xamut li mu am day mel ne ku judd ci mbuur nga xam ne ba nga judd rek di liir lañ la ubbil compte banque fële di la ci versel xaalis nga màgg fekk mu fees dell kon liggéeyoo bay xam li nga am kon nun dañoo bokk ci xayru xayraat yi ni sëñ bi li mu ne kulli moom sëñ bi day mu'jiza yonent bi sëñ bi bu ko séparé moog yonent bi dafa bokk ci mu'jiza yonent bi yi mujj ñëw te lu mujj yonent bi gën lépp moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka du xayrat loolu moo tax kenn mënta def boppam ab murit kenn mënta def keneen it ab murit borom murit yi moo fexe ba murit bi di murit dafa wax ne ca azal bañ bindee roo yëpp sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne suñ borom a ngi bëgg a laaj ab laaj waaye maa ngi lay digal fu ma tontoo
bu la ca kenn jiitu na nga ca tegu bu may tontu rek yow na nga ca topp daal tontu fekk ru yëpp suñu borom da leen bëgg a wax xanaa duma seen borom boobaa dana am ñu ne ah kay yaay suñu borom yaanu moom dañ koy wax ànd ci ak xol bu sedd ak nangu waaye ñëppay nangu ñëpp a koy defi waaye ñee dañ koo sëñ te bañ dañ ko wax ci ñàkk pexe ñii nag wax ko ngir nangu ci seen xol ak gëm ne looloo am léegi nag ñu njëkk a wax balee joojee alastu bi rabbikum xaaloo balee yént bi teel naa sa sëñ bi ne ko ci azal laa wax de bu ma nee balee rek yow tegu ci naka ruug yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax balee rek sëñ bi daal ne balee moom it sallallahu alayhi wasallam geesu ko ñaan boromam ne ko dama bëgg nga boole ma kii mu liggéeyal ma ci xeet wi ndax nee na booba damaa defoon yonent bi daa defoon damay tànn sama xeet damay tànni feneen ma ne ko tànn mu fenn fii nga tànnoon ba tànn sa njaboot gii sa xeet wi nga xam ne koo ci tànnu tey mënu cee bokk ci laay tànnaat ñi may tànn ñuy sama njaboot tànn joojee ne ku ci bokkutoon mënu cee bokk kon noonu tànneef lan xayraat lañ ba yonent bi tànnee njabootam ba noppi ummatu muhammad sëñ bee tànnaat ci ummatu muhammadin al muridiyya ku ci bokkutoon boobu nag mënoo cee bokk kon nag ku ne ameel nga bor sëñ bi boo xam ne tànn gam la tànn ca ñooñe ba boole la ci mënoo fay sëñ bi boo doon fab sa àdduna jëpp di ko jox fab sa àdduna jëpp di ko liggéey di mënoo ko fay waxuma dara waaye xasida yi ngeen di jàng rek am na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow mënoo fayati sëñ bi sëriñ Xamsatu mu sëñ ma borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïb bu da ko ne fekk da ko yeboon lool fonk ko bëgg ko wéttali ko di yàq tur yi naan kamsa yow ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll la mën nga déedéet man de xamu ko mu ne ko xasida saxaaxtali rabal bariyatil badan muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun muy saxaaxtali ak safayta umri mu ne ko xanaa xasida nga xam moo ne koo ko jox rek bu la liggéeyee loon juróom-ñaar fukki at yoo xam da lay xëyal di la gont wàccoon ak yow toppatoo la dara gi ci foofu la toll doomi Sëñ Tuubaa moo ko doomi borom dal moom kooku du luy làmbatu kon ñoo xam ne sëriñ moom lim nu defal lépp la ca gën a tuuti rek buñ doon dund suñ dund gépp di ko fay mënuñu ko fay ñu war a gën a wëlbatiku nag gën a jaajuwaat gën a góorgóorluwaat gën a laxasaat su ndigg ngir ni ko Abdul Karim waxe yàq yi dafa bari te jamono ji saytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqe dafa yomb bu jëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def loolu nag taalibe bi bu ne da ngay xam ni nga ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ yow def ko ci xasida yi temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga ciy gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax xamal ne mosuñu fay jóg jumtuwaay yee yomb rek waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax yow nag fas yéene sa nopp bu mu ko dégg bu leen may ay vie la nga nar a toog di ko déglu jàng ko maraaxib wala mafaatil bisti wala wakaana axan wala xidma wala leen waaw mu ko nit ku ne la muy am ci ay noom yëpp da ko war a fexe ba feccali ko ak yiw ba bu ëllëgee buñ ko wanee mu bëgg te faw day faatu te balaa faatu ñu won ko lu mas a def kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi boo nee ba faatu des si ñu won la ko nga xool sa noo yëpp def ko ci internet bi di déglu lu bon di déglu loo xam ne même boo ko gënuti dana jaxase sa xel loolu murit yëpp dañoo war a maase dëddu ñooñu bañ leen a xool bañ leen a faale kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax rawatina borom kër bu ne mu kàllaf mu ne ngay feddi li sa njaboot tey waxtaan ak ñoom te sa bët bañ a génn ci ñoom sa nopp bañ a jóg ñoom ndax yàq yi bari na te fu ne lay jóge yoon wi naka jekk dafa bari noonu waaye nag fi mu ne la raw ndax noonu yi dañoo bari jumtuwaay yoo xam ne fa ñuy aw ba yàq nit ki dafay jafe dafay yomb te doo ko yëg sax kon nag fexe ba
qu anfusakum wa ahlikum naaran jamono jii la jot sëkk fexe ba rawale sa bopp rawale sa njaboot waxtoom lañ toll sëñ bi neewoon na da ngeen dem ba àgg ci jamono joo xam ne na ngeen fa ku ci am diiney lislaam ngëm-ngëm pas-pas na ko denc ci bëñ ba ñuy wax roog seen mooy bëñ ba mujj ca dégg ci waaw bëñ ba ñuy wax roog seen na nga ko fa denc waaye ku leen a ŋaal nag bañal mooy li ngay jàpp ci sëñ bi ak li ngay gëm ci sëñ bi bu ko waxtaane bu ko kafe bul nangu ko ca wax jëm ci bul nangu ko la ca wax dara yow denc ko te ne mu goog moom rek te xam ne li nga am kenn amu ko ku bëgg na ñëw bokk kook yow ku bëggul nga muñal muñ kooku ak muñ léppam loolu rek moo di taalibe di leen soññee ci màggal gi nag di leen soññ ci màggal gi ni ma ko waxee rek màggal gi day mel ne ren la ci téeméeri at ndax maa ngi koy leeral barki démb rek sëñ bi daa mel ne 1918 la ko njëkk a def waaye booba moom képp a ko def ba 22 at mu ne da koy def ndax at mu ci ne bu bis bi egsee bis bi mu jóge woon Mbàkke Bari dana yëg ci boppam loo xam ne bu ñu wutoon téeméeri wali yu teg leen ko danañ sonn coono boo xam ne duñ ko attan ñu fab ko teg ko moom mu di ko dékku te di ko yàqal jaamu yàlla du ko yàqal sikkar du ko yàqal bind ci yonent bi du ko yàqal bàkk boroomam ak màggal ko ak fonk ko ak sopp ko ak la mu war a def lépp ci jaamu yàlla mu di ko def te mu yëg natt bi na mu ko war a yëgee ndax lam bëgg suñu borom fayee ko ëllëg dafa diis goo xam ne moo tax bi mu liggéey bi àggit taxul ñu bàyyi natt bi di ko teg rek ba mu jógee gànnaar ba ñëw Jolof ba ñëw Njaaréem ba 1918 ñu ne suba la mu tàmbali di ko waajal nag waaw laxasaayu waat nag di néeg nag natt bi mu xëyee nag yëgut dara sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom nee na bis bii liñ la ci daa teg ci nattu doona tut bis boo jële nangu recevoir ati daal recevoir ati ay nattu déedéet léegi da ngay recevoir ay xéewal bisub cant la waaye du bisub jëli nattu da koo soppi moo tax safarul xuruj ak safarul xaraaj mooy loolu nee na keroog nag la tàmbali nag suñ borom ne ko nag mboolem lu ma waxante woon nag yow nattu naa la seet la wet gu ne ba nangul naa la li ma wax ak yow lépp léegi nag li ma la ci war a may ci bis bu excité yi lu toll noonu dama la ko ci mayal sëñ bi daal tàmbali ci bis boobee nag di sant cant goo xam ne ci boppam la yem dugulu ca kenn booluwu ca kenn diggam ak borom waaye cant ga nag suñ borom di ko fay muy gën a bég di ko fay 18 19 20 21 ba 22 22 nag mu àgg ci nag gis cant gi àgg foo xam ne boppam doyatu ko ci mu ne nag képp koo xam ne sa mbéga bis ne ki tey dema santale yàlla ndax sama bopp doyatu ko ci daal di woo suñ Balla Fally am na tawfeex lool bokk na ñi amoon tawfeex yi moom la suñ bi njëkk wax ne ko jëlal lii mu jël lii mu ne ko wàññi ko sëñ bi nag xaalis yi nga xam ne dafa dagan ci moom sëñ bi lépp lu ko jege suñ borom da koo may moo mën a wax ak moom fi ne loo mën a indi sa xaalis bi bu raxee lu daganut xaalis bay wax ak moom moo tax xalima gi rek la koy laale lu ci bokkut da ko ciy génn ba mu set léegi di bari daa am lu mu sañ a laal ak lu mu sañta laal lam ca xool ba mu lew nag xalaalan tayiban mu daal ne lii sama borom jox na ma ndigal yóbbu ko ñu jënd ci mburu ak café ak ataay ak suukar mbedd yëpp nañ ko topp jox ñëpp ñu xewlu bu fenn des muy ñetti téeméeri dërëmi ngurdu booba fukk ak ñett suñ Balla Fally génn nag nga xam ne loolu kenn xamul nu mu toll booba ci alal buñ ko doon xayma léegi alal ju bëree bëri la lépp ñu jënd ko lépp rek ñu jënd ko ci bis bi café suukar mburu lu ne rek topp mbedd yi wut ay Chine yu mag di tàngal ay café ak ataaya ci mbedd yi di ko taal fu ne rek foo toll rek di xéwlu ku bëggu dañ la jox bis boobee nag boo ko xoolee 1922 la loolu nag ak ren ji 2022 bi yaakaar naa téeméeraat la kan nag màggalu exception la ci màggal yi moom waaw da ngeen koy beral loxo yéen ñi ne fii ñi ci mën a dem nañ teel a waaj na ngeen xam ne kat am na ñoo xam ne bu ñu leen newoon équipe sàngam wala gaañam koy gën a xam coupe du monde wala yooyu yi nga xam ne dañoo fonk football lool ñooy barab sàngam kat dañ fay def coupe bi fa lañ koy def
am na ñoo xam dañuy paas bàyyi li ñuy def buñ ko mënee buñ ko mënul jar na leen sax fa ñuy liggéey ñu lay leen ne damaa tawoon ñu defal leen naa ngir bëgg koo fekke ji toog fa ay minutes dong fekkee football ba dellusiwaat te duñ leen ca fay dara dañoo neeneel seen jamono bu ëllëgee ab safaan sax leen cay fay ju yeexee ndax faat nañ fi julli def nañ fi lu ne ndega am na ñoo xam ne jaral na leen loolu yéen itam màggal na leen jaral lu ngeen mën ak lu ngeen Sëñ Tuubaa dane ku ma defal li nga man ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la loolu jomb kon kooku man lu mu néew dem Tuubaa gën ndax sëriñ bi moom ba mu koy santaane dane fu waay nekk na ko def sant li ma yàlla bi Sëñ Fall ne ba xam ne situation bi laaj ñi ñëpp di ñëw Tuubaa mu yaatal ko ne ñi ñëpp nañ koy defee Tuubaa kon ku ko defee Tuubaa benn bal nga sànni jam ñaari rab jëfe nga ndigal sëñ bi jéggi ndigal Sëñ Fall ñëw Tuubaa koo xam ne am nga ngànt bu wér foo ne Sëñ Tuubaa nga fa foo ko defee Sëñ Tuubaa nangu ko na nga fexe fa nga toog daal ñëpp bég tañ xam ne bis bii wuti na ak bis yi ci des loolu rek mooy màggal nag luñ la ci mën a wax màggal bernde rek comme daal na wuuteeg bis yi ci des na ñëpp bég te yéene ci bégle Sëñ Tuubaa sant la ko yàlla loolu rek mooy màggal bu ngeen amee ngànt lu wér ba defe ko fii na ngeen xam ne yéen ak ña nekk ci péncum Tuubaa di ko def yéen a yem képp ndax Sëñ Tuubaa mañ koy defal mën na leen fekk fii sax dugg seen biir te du ngeen xam ne mi ngi seen biir waaw weesu na foofu kon nag pas-pas bi rek a ci am solo da ngeen góorgóorlu waat bu baax a baax yeesalaat pas-pas yi gone yi gën a góorgóorlu bu baax a baax gone yi nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax fonk xasida yi ab liir bu nanguwut a nàmp meewam ndeyam ku ko xam ku ne da nga xam ne kii ay fanam bëreetut lee mu faatu waaye murit rawatina gone bu fi ne ñukk xasida yi ne ca leneen da ko wóor ne mbiram wóoratut kon nag xasida yi rek dina jàng xasida yi ñuy durus ñu naqare baat ne man noppi ñu neex baat di jàng waaye ñàkk jàng xasida xaru la ci murit fonk leen xasida yi rek bu ngeen ko fonkee seytaane du mën ci yéen dara wa man yaxsu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariinun seytaan li muy bari doole kuy jàng xasida rek ko jaaxal waaw di leen jàng xasida midaadi wa aqlaami liman saxsaxa lyam kama saxsaxa shaytaana wal jahla wal qamma xëy rek ko mën a def te xewul mu mën a fexe bu jublu sëñ bi kon nag ndokke noonu daal ndokke noonu maa ngi leen di ñaanal nag Sëñ Tuubaa xaasal leen ci xéewalam yi nga xam ne du jeex du xaaj ngeen am xéewal yi ngeen ko liggéeyale te bu ngeen ko liggéeyalee ba noppit ma nangul leen ko te may leen jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira ci barke Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh